Assane Gueye. jàngoroy coronavirus donte ñenn ci askan wi bàyyeeku nañu ci xeex beeg fagaru gi moom jàngoro ji mu ngi fii raglu ba tey Vox Populi xëyee xayma yi mu jàpp ne yu jara tiit la ndax weeru juin kese juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ñu faatu ci Sénégal ba tey ci weer wenn wi ñaari junneeg juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ñu doomu jàngoro ji dugg personnel de santé di waa kër docteur ñoom am ca ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn yu ko amee ci fukki malade yu dem réanimation ñeent ya dañuy faatu jàngoro ji nag ay mandargaam professeur Seydi ba tey Vox Populi naan ci juróom fukk ci téeméer yu mu dal nam leen di dikkee mooy dara dootu leen xeeñ dara du leen saf seeni làmmiñ Les Échos ñëw ci tëralin yu bees yi kër docteur taxawal nag ngir ak woyofal as lëf jëm ci test yi léegi dootul ku jege ñaale wala jëflanteeg malade yi rek ñu test la ne cas contact waaye ñi nga xamante ne ñoo amee mandarga wala it ñi amee jàngoro yeneen Libération ngir dëggal ne tit jot na ne Sénégal romb na juróom-ñaari junniy cas ñu amee jàngoroy coronavirus Ndakaaru doon fa mu gën a lëmbee ak juróomi junneeg ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeenti cas ci juróom-ñaari junni yu tegal yi ci réew mi Thiès moom roppi léegi Jurbel ci ay cas juróom ñu faatu ñeneen ñëw daal di dolliku ci lim bi mu doon téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ñu faatu Sénégal directeur bu SAMI Mamadou Diakha Bey di leeral ba tey ak Libération ne gune yi jàngoro ji bàyyiwu leen ni nu koy foogee ndax am nañu ay jeunes yu fukk ak juróomi at fukk ak juróom-ñett jàpp fanweer ak juróomi at yu jàngoro ji yóbbu réanimation gune yooyu jàngoro ji tëral nag bokk na ci ñoom ci xibaar bi nu jàng ci laas kenn ku ca nekk élève CM2 ci Diourbel ñaar yeneen ci njaboot tamit am nañu jàngoro ji observateur ne ak dànkaafula de di alerte ci daara yi ak ndongo yi amee coronavirus ci Diourbel Kalidou Diallo moom nekkoon fi ministre éducation nationale ba tey yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne année blanche moom ëpp na gàtt nga ndax bu boobaa perte gu rëy la doon ci réew mi lu toll ci junni milliards ak juróom-ñeent fukk ak juróom waa Grand Place xëy kërug liggéeyukaay bi di Sen'Eau ak na fa jàngoro ji lëmbee ñu ne kilifa yi kër ga dañ ko doon néewal ci njëlbeen fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin bi cas positif amee ca Tëngéej ba ni yëf ya lawee ba ca direction générale ba ci ba ca usine Point B bu Castor agence yu Rufisque ak diwaanu Thiès Le Quotidien moom ak dogaluk Union européenne ngir jëm ci tere Sénégal naaw ci jawwam waaye Sénégal mi ko delloo it ne loolee dina doon nag infection bu mag di jàngoro ju dugg sunu tourisme ak lii di transport aérien gi source a xëy dalal Ibrahima Soukandela Diouf DRH di directeur des ressources humaines bu ministère de la santé muy tontu ñi ne xaw tuut mu xañoon hôpital yi Sénégal taxawaayuk médecin doctorant yi ak it naan amul yitte ci liggéey ba yeneen mu ne moom sëñ Diouf médecin doctorant yooyu amul woon lu leen lënkale maanaam relation de travail ndax daf leen a laaj lii di copie seeni doctorat gisu koo ki gët ca loolu rek mooy këyit bi ko mënoon may en tant que DRH ëllëg buñ ko laajee mbir ci liggéey bi ak i leeral mu mun kaa indi firndeel ci doxali nit mu ne am na cay initiative di dogal yu nu jël ca yëglu wu nu jëmee ci moom ca moo ne bu ko yëgoon mu ne moom en tant que DRH xëy na ak oyofal am ci jafe-jafe yi Ibrahima Soukandela Diouf ne biir na ko nag ne postam boobee neb DRH ca ministère bu du ñëpp la neex waaye ñi naan daa ñàkk yitteeg dafa dëgg rek yeneen ca du ñenn nag ñu may ñi nga xamante ne dañuy laaj lu munta ne ca nag mu ne ci gàttal lu munta ne moom amul tur weneen munta ne rek monsieur le ministre Seydou Gueye yore kàddu nguur gu Sénégal moom nekk tey gan ak enquête yéene kaay lu ñeel jàngoroy coronavirus mu ne président de la république mbir yi dugalu ca gën-gën le diggante koom-koom bi wala wér-gu-yaram waaye ñaar yépp la bëgg a boole sowendoo ci wàllu ko coowal suuf si ci réew mi nag ministre Seydou Gueye jàpp ne jot na nag ñu def ak càmbar di audit foncier wàllu njàng meeg gune yi nga xamante ne dañoo nekk ci classe yeneen yu dul yu examen mu ne ay boroomi xam-xam di expert ñu ngi xalaat jamono yi ci ëllëgu yooyey gune wàllu yoon ak daan yi jibee démb ci ëtt àtte yi ci Tambacounda lii quotidien ne ci mbiru Binta Camara Papa Alioune Fall muñ ca doon toppeeg boom gi yoon tëj na ko girub dundam du jëm ci garde rapproché candidat présidentiel puis refi woon Moustapha Ndiaye moom fukki at ak juróom lañu ko tëj kaso paatu commandant Tamsir Sané pël bu rafet bi ñu toppoon ak ñeenti àndandoom ñu tëj leen seen girub dund ci observateur bàyyu ndem si yàlla Binta Camara Malal Camara ne moom mu ngi soog a libre mu ngi soog a féex sant na bu baax nag sunu borom mu ne sant sénégalais yépp jiital ci président Macky Sall ak waa Tamba yépp kilifa diine yu aada ndawi diwaan ga ci jàppale gi boobaak léegi jëm ci njabootam dogal bi rafetlu na ko mu ne ndax yoon la woon ñu jox exemple képp kuy def katab ñaawteef boo xamante ni sa xel demati na ci lu mel ni lañ defoon doom ja Binta Camara laajul nag dara nem ndàmpaay ci kanamu tribunal ndax seen doom joojoo ëppoon fuuf gënoon fuuf bépp ndàmpaay Malal Camara gërëm bu baax it ci wet geneen ay avocat muy maître Moussa Sarr ak maître Seyba Donfaxa ci seen taxawaay marché Sandaga cantine yëfa laas ne tey ci ngoon lañu ko fay jëlee Vox Populi ne ko boo fa jaaree Sandaga selaw la def terewul tey la commerçant yi gën a dogu ci ñu sàmmal leen seen moomeel ak ak yelleef ci misaal kuñ fa daan pa gëy bokk ci ñoom ci yéenekaay bi ba tey mu nga ci naan bu kilifa yi bëggee ñëw ngoon jëlee leen fa ci force moom dina tuuroo essence taal boppam tribune ne vendredi de tous les dangers à Sandaga ak toj gi ñu fa nar a tojee cantine ngoon 22h ci le quotidien muy architecte di poète nag yépp sëngéem ci laalaat gi ak defaraatug marché Sandaga di moomeelu cosaanu Sénégal 1933 ak léegi dañuy tiit ñu ne ak coppar ñi am ca xar kanamu marché bi waral ñu àndi sàkku ci ministre Abdou Karim Fofana ngal la ñu ne bu mu taxaw safaanoog
taarix.